alquran joo xam ne yenent bi firiwu ko saaba yi firiwuñ ko waaw alquran ji nga tiim di ko firi tey ñaata tafsir ñoom ci àdduna bi tafsiru tabari qurtubi tafsiru baxawi ibnu kathir tafsiru jalaalayni tafsiru nasfi tafsiru da nga koy topp ba mat centaine tafsiru alquranul karim ndax yenent bi moo ko fi bàyyi woon. vraiment nag yàlla natt nañu quoi l'heure est grave jaahil yi bu ñu noppi woon rek bàyyi borom xam-xam yi wax lënt yu bëri du am tey si communauté bi. alquran bu dee bu ko yonent bi tafsirul kan moo ko tafsir alquran yàlla yonent bi si boppam si alquran yàlla da koo digal mu tafsir alquran bil bayyinaati wa zubur wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun yow yonent bi dama wàccee si yow zikr bi ngiree nga leeral nit yi tafsiral leen ko donc leeral nit yi lu ma wàccee si yow yàlla dafay waxal aussi laqad manna allahu alal muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma donc yonent bi xewal la si nit yi daf leen di jàngal ay yàlla di leen yar daf leen di jàngal téere bi waaw daf leen taril ay yàlla waaye da leen jàngal téere bi doon da leen koy jàngal di leen ko leeralal ñaata si ay xadis saxaaba yi léeg-léeg ñu am aya wàcc ñu dem laaj yonent bi lii voilà fa kayfa par exemple salaatu ala nabi yàlla dafa ne sallu alayhi wa sallimu taslima saxaaba yi nekk fa kayfa nu salli alayhi naka lañ jullee si yonent bi tafsir leeral ay yooyu duñu bëri duñ jeex subhaanallah yonent bi say ñaata say ay xadis boo demee si tafsir yi ngay wax ay tabari tafsir ibn kathir tout ça naka la ñuy tafsir alquran dañ jël beneen alquran méngale beneen aaya méngale ko ne aaya bi maanaa bi aaya bi la wala ñu indi xadis yonent bi wala ñu indi waxi saxaaba yi loolu nga fay fekk yow xanaa mosoo ubbi téere tafsir ibn jarir at-tabari boo fa ubbee doo fa fekk waxi saxaaba yi nga fay fekk ak waxi seeni ndongo wala ay xadis yow yaa sànku mais du ngeen toog fii du ngeen wax dëgg. sayu Buxaari yenent bi da koy bàyyi sayu muslim sunan tirmidi sunan abu daawud ibnu maaja téere yooyu yëpp ak yenent bi ak saxaaba yi dañ ko xamoon Seydina Bakar xamuloon lan mooy sayul Buxaari Seydina Omar xamu ko waaw léegi da nga naan waaw noo man du ma laal téere yi ndax yenent bi ak saxaaba yi dajale wuñu ko ndax loolu ngay wax. encore beneen bêtise tout ça pour layal bidaa bu naan bidaa bu rafet am na loolu li téere la saxi Buxaari ak saxi Muslim ak Tirmidi yooyu yëpp téere la yonent bi lu nekk si téere bi xam na ko waaw tey jii buñ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko dekkiloon indiwaat si ko suuf jox ko saxi Buxaari ñu ko koy liirat waaw dina xam ne ay waxam la en fait dara du bees si moom lépp lu fa nekk voilà dara du bees si moom saxi Muslim aussi pareil dara du bees si moom buñ ko wanee yeneen téere xadiis yu wëri yëpp dara du bees si moom ndax ay waxam la donc sosuñu dara foofu waaw alors que yéen bidaa da ngeen di sos carrément ay jaam yàlla yow maam fii yow da nga fay waxut dara loolu ay wax yonent bee fa nekk ak ay waxi saxaaba ay atharu saxaaba la téere yooyu dajale donc inventé wuñ dara dañoo rek dajale loo xam ne existé na nga dajale ko si benn téere waxoo fi dara. bal sax yonent bi muy dund saxaaba yi duñ bind xadis. waaw lii moom du dëgg maanaam niveau bu muy waxee médiocre man daf maa dépassé man yow lu ngay wax du dëgg boo demee sax Sahihul Bukhari di nga fa fekk waxi Abu Hurayra nee na lu ngay wax du dëgg yow ma taar xam fàtt naa sant bi sax Abu Hurayra nee na ma min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam ahadun akthara hadithan anhu minni illa ma kaana min Abdullah ibn Amr fa innahu kaana yaktub wala aktub mu ne Abu Hurayra nee na amul kenn si saxaaba yonent bi koo xam ne ëppale na xadis yu mu jëlee si moom que man lu dul loo xam ne nekk na maanaam soloo na ko jëlee na ko si yonent bi Abdullah ibn Amr ibn al-As waaw ndax lan mu ne fa innahu kaana yaktub moom da doon bind xadis yonent bi te man Abu Hurayra daan woon bind dama ko doon mokkal rek léegi noonu nga Abu Hurayra moom da doon bind kooku taabi'i la waaw mais Abu Hurayra moom daan woon bind mais yeneen saxaaba dañ doon bind lu si mel ne Abdullah ibn Amr moom si jëmmi boppam daf lay wax ni moom da doon bind xadis yi doonoon wax ni man nekkoon naa di bind bépp xadis bu mu dégg si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko doon bind parce que uridu hifzahu dama ko bëggoon mokkat waaye Quraysh daal dama koy tere léegi man ma dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma uktub bindal walladi nafsi bi yadi maa ngi jiin si yàlla ne laa yaxruju minhu illa al haqq du génn si yonent bi lu du ab dëgg naam donc yow maanaam subhanallah yonent bi dafa dégg lañu bind xadis yonent bi si boppam wax na uktubu li Abi Shah bind leen ngir Abu Shah nga xam ne benn yémenti da woon mu ñëw foofu yonent ne bindal leen Abu Shah xadis yi yow maanaam genre niveau yi ñooy ñëw di wax si télé di wax lu du dëgg di tourniti lëndëm ay coraniste di ko tasaare di tourniti lëndëm si xadis yi tout ça pour layal bidaa ba pare nga ñëw lëntal si xadis yi lëntal si sunna ba leen seen caaxaan yi subhaanallah dee leen wax dëgg dem leen ngeen jàngi